la ilaha illallah man ndeysaan Géejawaay ni mu nar a yëngoo rek a ma jaaxal fi mu toll bi waaye as Géejawaay dina mel ni mbàccum gerte loo xam ne dañ ko daan jéggaani Dakar ñu andil ñu ko fii suñu banlieue la ilaha illallah bay as banlieue dina mel ni ba ngóor jaayee mbamba ne nopp ba dem ëpp na foo ne prod bay as rek muy lan kem bi ñoo fi feeling paaj howra yow doo ko weddi nekk tey ñu dugg sa gox rab sa gox suñu rab bi tëj sa gat sa gox ngay mer di salu ñu jox la jox nga mëkk te yox fëgg suñu dënn rappal sa rab yow sa waa gox jox ñu gëdd ñoo di bëgg romb bomb fans yi signé xanaa bëgg triple la ci kaw big flow va et lu yóbbu sa fit nekk mooy rab di fësal fans yi di bëgg di zëzël rab ni nga parallèle ñun dañu mën rab dañu parallèle am buzz am fit doon fitir king fak ci game bi ni nga teg sa gémmiñ soppi rab bi ni nga def ko daara yéeg sa teg ci ni nga teg fi xaadis dafa guñu dara ndi nga ñoo ngeeg daara ñooy jekki-jekki rek fël fës ni nga kot ñu first to first boo ñu sore di nga raag di nga daaw sunu rab moo ñëw ni nga toj niveau xbr mi ngi ñëw ni nga toj sa brand toog si couronne king dose tey gën la bandi ni nga jaay la prek foog sa MC lu mu teg ñu simple mu rabe ñu simple mu rab ñu hardcore ba raw fu kenn kook yow bi yow right yow bi yow right yow bi yow right yow ma ni nga bi yow right jox naa la sama xol nga déggoo dikk foofu muñal naa la lu nekk tax nga ma bàyyi ku ne xooluloo si teewul wër nga ma baby ku ma waxoon si naa ñëw nga wër ma duma ko gëm ah yow baby ni sama mbëggeel laa doon bëgg Cham cham babil dimb cham Xaadim àddina boo xoolee li ma jaaxal waaw ni xale yi bëggee daf ma sonal ku bëgg Xaadim Cham sa ñaari loxo ci kaw ma xool Xaadim boo xoolee li ma jaaxal mooy ni xale yi bëggee daf ma sonal ni dina la reetaan bañ lu muy weex weex budul woon ak fexe noonu soo xoolee li ma jaaxal waaw xale yi góor yi noppuñ kenn dañuy xemmem jigéen ku ñu gis nga tooy ñu dem laa fooye noppuñu kenn def leen attention dangay nekk ak sa waay nga ree mu jëndal la say noon anu waxtaan faji ko nii rek lay demee sigi ma sa jaaga may sa jaar si ay géwél lañu wax leen que la moo lay maas kër kon daa lay maas wax leen que la maas kon daa lay maas que la mu lay maase bu tey nga mer bu suba tubaabe jeune de maget soppali ku ni jinne jigéen daal jinne waxe fe mu posi nga xippi mu gërëfe am bët ami wegg du karaw ni jinne. Salut, c'est Eva, je suis Grassetti. Je m'appelle Nanou, je fais partie des Miss 40 vacances banlieue qui se tiendra à l'Stadium Amadou Barry de Guédiawaye du 8 au 29 septembre 2018. Alors, chers parents, chers frères et sœurs, chers amis de vos oncles, Hervé, à l'Stadium Amadou Barry, à ne surtout pas rater mes amis. Venez nombreux nous supporter car ça sera du lourd. Alors, bisous, je vous aime. À très bientôt. feccal ma feccu mi seeram wax waxati
géwël mbaa tëggati tëggal ñu feccati. yeah challenge banlieue vacances yeah MC yi ne leen duma leen may dara mode avion laa leen di yóbbu boo wootee boîte vocale ngay jot man what's up triple bra wang. rapport yi tamit ñu ngi leen di wax ne leen boo déggul nem bi tëgg live la tamit waaw ñu ñëw gaan def affaire bu garaaw affaire bu nice tamit waaw yaa ma gën a xam si banlieue bi lay amee tamit yeesaat ni ko jaay. hello sama gars yi my name is Isabella maa ngi woo ñëpp ci challenge banlieue vacances bi di am ci Dakar banlieue bi Guédiawaye stade Amadou Barry lay amee képp kuy fan si Isabella yaa maa ngi lay invité dama bëgg ñeen teew ñu def show rappeurs yi mbalax maan yi tu vois et tout yéen ma gën a ndaw dafa nar a yaa ma leen wax na ngeen préparé Oscar Guédiawaye bi ñu ngi koy defee fii si Amadou Barry te mu bëgg woon gars yi man du ma seen morom tamit bàyyi ku ma xam-xam ni waaw mooy loolu noonu dama bëgg woon gars yi man du ma seen morom te dama koy jël. waaw Senghor soppundi lay mani Senghor soppundi lay ma ban na yo mani mañik seen doom jàngi nii ngeen seen. waaw asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa adduna man Mbagnick may wax ak yéen seen doom seen soppe di leen xamal lu rëy am na fii ci banlieue muy lan waa Challenge Vacances ñëw ànd ak fas yéene ànd ak seen talent yi nekk banlieue yooyu yëpp pour wane seen talent maa ngi ci woo seen talent yëpp di leen xamal leen carrément lii nii sunu yëf la yëfu banlieue la li ñuy dem di waliyaani ji gannaaw ñëw na ci sunum réew na si ñëpp ñëw jàpp Mbagnick ak génération boole ñi ngi ci di wax ñëpp nag nañ ko waaj bu baax a baax dara du yomb maa ngi bëgg fan si yëpp. loolooy vacances banlieue ñun de namatuñ daraay Dakar fi mu toll nii ndax li ñu daan jigaan di ko wuti Dakar moom la ñu Prod by As andil fii ci banlieue bi namatuñu daraay Dakar waxuma la dara waaye la fa nar a xew lépp. dina am élection Miss danse rap mbalax culture générale ak yeneen yoo xam ne duñ leen ko wax dañ leen koy dencal ba jour ba boo leen ñëwee di ngeen gis te di ngeen xam ne liñ leen di wax. noo dëgg la gis nga banlieue bi dinañ ko yëngal te di ngeen gis loo leen musul gis ci àdduna la daan xew Dakar non lii xew fii dina ko raw su boobaa képp ku ci bëgg a participer da ngay woote ci numéro bi As di joxe ci baaw écran bi su boobaa waa ngeen ñëw ñu tukkal banlieue. mais bu ñu amee Oscar ci sunu banlieue bi bu samedi jotee ñu sangu ba 3 heures pour fekk leen ca stade ba ñu toog seetaan gis lu ne ah xam nga ni loolu dafa neex soo paree ñibbi seen dëkk kër ndànk mën na As xamala la. ma fa dëgg nee ma mas feccal ma fecc mi seeram wax waxati géwël mbaa tëggati tëggal ñu feccati